asalaamaaleykum ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe whatsapp Serigne Abdourahmane Mbacké ñu ñëwaat ak yéen ci naafila juróomeelu guddi ci weeru koor ñeenti rakkaa la rakkaa bu ci nekk nga def fatiha benn yoon teg ci alam nasrah benn yoon ak lixlaas ñetti yoon sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dana mel ni ko xaj junniy yoon umba junniy yoon dees na ko musal ci ak ñàkk dees na dolli wërsëgam te araf bu ci nekk dees na ko ci bindal ñaari malaaka yu far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw te dees na ko ci yëkkatil ay darajaam ba bis bay dellu ci déwén te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci xijaab te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te dees na ko musal ci mettitu dee te faw dana am gërëmal yàlla te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam funti aljana mu di sa xewlu ba keroog bisu pénc mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra bi yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam